Aujourd'hui, pour le cabamonage, les paysans l'apprécient beaucoup du fait de la qualité du produit, mais aussi de l'accessibilité. Parce qu'avec le programme PASTA, nous avons permis à différents producteurs, que ce soit à Kolda, à Kédougou, les gens qui achetaient la semence depuis Dakar, donc on a permis d'avoir cette accessibilité donc de la semence au niveau donc, de chaque zone. Les rendements et la productivité ont augmenté. waxon nañu kabamu nak gis nañ suñu jëriñ ba ñu koy jënd ci marché bi ndax jege nañ bu ñak dañ daan bay mboq nga bay ko mat hectare wala 2 hectare nga am benn 5 tonnes mais jamono bi variété yi nga xam ne moom lañu si seen temps di andi da ngay bay benn hectare ngay am ay 7 tonnes ay 6 tonnes plus wala 8 tonnes su fekkee sa liggéey bi normal la loolu moom waa si seen temps ñoo ñu ko andil ñu leen ciy gërëm bu baax. Lii mooy kabamu ñu nga ko kabamu ñu am na njëriñ daaw bu ñu commencé jaay mais ren dafa yokkaat dafa gën a yokk daal maanaam ci jaay ren bu ëpp ñu jaay daaw. Jaay na presque 3 tonnes jaay na ko te baykat ñi bëgg nañ ko te xam nañ parce que da ngay jaay da ngay ñu ñu la mboq bi ma jaay bu déwénee ne dinaa ñëw ko ci kon xam nga ne am na njëriñ mboq mi daal gisoo ci dara lu may daal rek mu ngi jëm ci kanam nag baax na te sa kanam baykat ñi gisee seen bopp bu baax a baax ñu fi ñëw du ma ko wax